internautu Bour News ñu ngi leen di nuyuwaat di leen wax rek ñu ngi fi rond-point Jedo. Rond-point Jedo nak danaka nekatul fo xamanteni ni dañ koy dal di présenter rek bari nañu xamanteni bo né rond-point Jedo rek dañ koy dal di xam fi nak mo am manifestation 20h45 mo jot jamono ji avenue Bourguiba bi bour wa internet yi li nga xamanteni moy avenue Bourguiba bi fi tolo ko terrain ñaari tali bi fo sank feus biñ fi rombe gis nga xalé yi niñ baré won tali bi don sanante ak xéer ñi nga xamanteni gendarmerie mais gendarmerie biñ leen doré lacrymogène ci la boy daw dugg ci biir après ngeen gis ni li nga xamanteni moy fumée bi batay gendarmerie ñom lañu sennalé ñu koy fay xamna parce que dañu baré tali bi def wa lol duuy bi la yene gis lolu mu nek du grenade lacrymogène yi nga xamanteni di tak deré dañ koy dal di sanni yi nga xamanteni ñom ñoo di les manifestants même talibi rek boko xolé mu ngi am li nga xamanteni ay duuy muy buñu sanné grenade lacrymogène ba nopi li nga xamanteni mom moy dess yene gis xeer yi ni ngeen koy gisé nonu manifestants ñom ñoko fi baré won alors fi nak mu nek nak ay yoon yo xamanteni dafa daal di bari buñu xolé suñu ginnaw aussi gis nañ fa ben blindé bu gendarmerie fofé tamit manifestants yi dañ ko daal di won bloquer jamono ji nak tak der yi ñom daal nañu repousser manifestants yi su fekké mën nañ avancer ba ci kanam rek ñu xol la fa xew non dañ taxaw ni rek fa zoom parce que dafa melni avenue bi ba ci kaw ba ci côté castor bi ñep da boy dañ ko bloquer wow apparemment dañ ko bloqué bour comme ñom manifestants yi ni ma ko waxé won sank rek dafa melni ñom système souris lañ daal di jël moy jinax jinax bo xamanteni dafay ñew ciopat ciopat après daal di dem ñom nak non lañ koy défé dañuy jëm jël fenn daal di taal commencer di sanante ay xeer ak li nga xamanteni modi tak der yi su ko défé nak ñom dañuy dem ci yenen zone lolé nak lañu némé ko tay ji ñu gis né aussi li nga xamné moy ñaari talibi aussi manifestants ñongi fa ñongi ci côté ñaari talibi aussi taal ko fofu di def li nga xamanteni mom aussi côté bobu ñong fay manifester feuz waaw feuz gendarmerie yi nga gis né ñuy déplacer weñ bi nga xamanteni manifestants yi tégon nañ ko ci kaw yoon bi xamna né suñu ko mayon mais ragaluma ñu may ñuko mais mom ngeen di gis nan safara ci xalé yi taal taal taali bari na feuz tak tak yi bari na yene ngiss même ci kanam bour soko mene zoom danaka dafa melni alé bi yeb dañ ko daldi tal holal tak der ñom ñu ngi pousse weñ biscuiterie parce que ci kanam tuti amna ben usine biscuiterie bu fa am wala bok bu fa nekkon ba fofu non ma ngi seen impôt domaine bi ñu ngi tak tak yi avant impôt domaine ba borombe impôt domaine bi mom ngeen di gis nonu pour ñu faral di jaar fofu gendarmerie yi ngeen di sendalé aussi ñuy manœuvrer pour toxal li nga xamanteni moy ki be nek fofu ben weñ la wi def xawna 19 feuz xamna né duñ fa mëna yegg parce que tam ñu né dañuy manœuvrer motax ñu taxaw ni di jema zoomé rek pour am le maximum di gis né xalé yi néw nañu sang batay doon sandé onta xeer ño taal safara soso wa ñom ño taal safara ñaari talibé aussi non la mel wa ba fiñ taxaw ni sa yakarna fi le manifestant yi nekkon tak der yi nek ci rond point bi waye nak grâce au grenade lacrymogène li nga xamantene modi manifestant yi dal dinañu delu ginnaw tak der aussi ñu ngi jël barrière yi nga xamantene manifestant yi dal won nañ koy tek ci kaw tali bi ñu ngi koy dindi ni fu mu nek ni nak tak tak bi il faut ñu dindi ko li nga xamantene mom modi weñ wala bant yi nga xamantene mom moy tax tak tak bi di gëna wëy tak der yi dañ koy jël dañ koy dindi ñom loolu lañuy jëk def bu ñu gisé tak tak su ko défé dañ koy daal di détacher bala ño commencé nak di sorti dox gis nga bur ñu ngi nonu mu ngi non yor siwo bi di sorti ndox ñu ngi non di sorti ndox ñu ngi non di sorti ndox ñi di sorti ndox nak yakarna du ñom ay civil lañ wala ñu dëkk ci parage yi ñom ñoo nekk non di sorti ndox gis ngeen ñom ñoy sorti ndox dañuy dugg ci biir kër yi di tank ndox di ñëw di leen ko jox ñi sorti ndax tak tak yi mëna
mëna arrêté waye tamit nak yeneen gis li nga xam tane auto yi aussi batay ñu ngi wëyëndi di devier di ñëw fele tamit ngeen di seen ay tak tak la xamna après bu tak deri avancer rek après dañuy and avancer ndo ak ñom xeer yi aussi yi nga xam tane ni manifestant yi dañ ko daari tek ci kaw tali bi aussi ñu ngoy dindi ñen ñoo ngi sëkkur nonu ani grenade lañu minul boole ko saxasi wa di fatale suñu mbokk internet yi que jamono ji ñen di tewlu li nga xamanteni moy vidéo bi 20h51 minutes mo jot mais xamna ne li tax ngeen yex ko jot moy puisque connexion mobile bi dañ ko dag amuñu won possibilité live légui enregistrer dañ ko enregistrer vidéo bi bu ko défé man lañ ko diffuser motax peut-être ngeen jot ko heure biñ ko jot mais jamono ji ñi filmer pour ngeen xam ko mi ngi 20h51 minutes mo jot fi ci Dakarou ak li ko wër moy jamono ji ñi filmer vidéo yi ni xamna feuse comme que rediffusion lañ koy jox internet pour nga xamal len ko li fi xew ne image ci ay côté 20h xana feuse fi mo fay nañ ci kanam mais ci kaw na la aussi mi ngi tak li xamna ñu jema xol ñu avancer waye nak damay bañ liñ dalon sank dal ñu parce que tak der comme ñom ñu ngi fi taxaw ñom nañu xaar ñu dama toll ak ñom rek après ñu dama toll ak ñom su ko defé ñun ñu mëna xol ndax nañ mëna avancer wala wala det parce que tak tak yaangi ci kanam batay mais lima jaaxal moy auto yi di rombu auto yi di rom man ñom ñoma jaaxal non auto yi xam nga fay dafa am ben ki bu ben tali bu jadd bo rombe terrain bi su amna ben tali bu dugg nonu jom côté marché ngelaw bi ñoo non lañuy joggé ñi dañuy jaar ni pour génné ci de l'autre côté motax fi ben carrefour bu ndaw mo fa am motax dañuy génné fi dugg né ñi génné fa lé aussi ñew dugg ni lool la mais continue wuñ tout droit ci li nga xamanteni yaangi dégg lacrymogène wa batay lacrymogène yaangi ki xamna ñu jéma xol ak buñu ko yoon may waaw sunu bokku internet yi ñoo leen waxoon ne ñoo ngi ñëw ñoo ngi ni toujours fi ci ñaari tali mais fi nak li nga xamne moy manifestant yi dañu taal li nga xamanteni moy yoon bi bib nak moy yeksi nonu gis ngeen sank auto yi rombo ñoo yeksi nonu ñoo raxas tali bi ni mais ba légui circulation bi ñëwagul à la normale mais li ci mën di am moy voie bi mom xaw nañ ko dégager fi ni yeb ngeen di gis le ngeen di gis muy clignoter nalé au fond moy auto bi bi xana ñu jéma jégué ba xam dinañ amaat quelques éléments su nekké né yoon bi baré wuñ ko mais dafa melni hein feus nga jéma zoomer ba xam ñu xol ba xam ndax danañ mëna jall wala duñ mëna jall kon xana non mën nga avancer ba ci kanam waaw kon chers amis internet ngeen kay gisee non non la amé safara saay nonu li ngeen di gis non moy auto bi bi ño nek nalé sen girofar ngeen di gis non ci jamono ji ñuy enregistrer vidéo bi ñi ngi tollu ci 21h 25 minutes moy li fi xew fi ci ñaari tali ñoo ngi ni taxaw ci digg tali bi mënuñu avancer parce que fé dañ ko taal té li xamuñu lan mo nek suñu kanam xamna kon dañuy mujjé def li nga xamné moy demi tour parce que fiñ tonné tali bi ñun rek ñoo fi nek amul benn auto bo xamné mi ngi circuler té fi en temps normal dañ grand gis li nga xamné ñoy calendrier ñoo fi nek kon ñu arrière touti feus jëm def ñu nit suñu repli non parce que bo démé fé ci kanam amulo fo jaar amna amul fo jaar mais dafa worul parce que xamone way dafa melni tali bi fele sens balé mi ngi circuler waaw auto yaangi dem kon feuse melna né libre na kon dinañ mëna avancer ba ci kanam ñu jëlat benen tali bi dem melni kuy jëli li nga xamanteni moy berté bi kon chers amis internautes lool moy liñ leen indi lon ci digënté Bourguiba bi ak li fi xew ñaari tali ci entre 20h 21h japp li nga xamne moy 22h merci.